jërë ngeen jëf tuxal di reporté gi ñuy dégmati ak di ko ruumandaat ci élection présidentielle yi am na ñu ci xamal wàll observateur na ñoo ngi fooye musiba on joue avec le feu ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne waxi reporté wote présidentielle yi fexe nañu ba dugal ko ndànk-ndànk ci xelu nit ñi waa PDS ñoom nëbbatuwuñu ndax taxaw nañu fu nekk wax ne li ñu bëgg mooy ñu tuxal wote présidentielle yi 2024 yi te seen xeex ba wéetuñu ci ndax L'Obs gis na ne am nay député yu fare ci nguur gi mu di ay député yu Benno Bokk Yaakaar yuy jàppale waa PDS ci seen xeex bi ñiy yëkkati xalaatu bu reporté élection yi fa ñu ko teg ñu bari ci ñoom nee nañu crise institutionnelle dafa am ci réew mi Birahim Seck bu forum civil nañu ci l'observateur du dëgg gisuñu dara ci réew mi lenn luy wane wala lenn lu mën a jur ak crise institutionnelle ci Sénégal journaliste bi di Alioune Ndiaye jiite woon fii jamono journal l'observateur mi ngi wax ci biir l'observateur ne waxi crise institutionnelle moom bu ko fi kenn wax ndax amu fi mu ne bu fi amee rek ay nit ñoo ko créé ñoo ko sos Sénégal nekkul ci guerre te dunduñu ci réew mi lenn loo xam ne waras na ci mën a sukkandiku ba naan ñu ngi reporter élection présidentielle yi Alioune Ndiaye ne li am kay mooy dafa am ay nit yu bëgg a jox Macky Sall un troisième mandat te bëgguñu koo jaar ci wote mu ne dama yaakaar ne gaa ñi film yu bari ñuy seetaan moo leen sonal ba tax ñu jàpp na ci cinéma la ñu nekk waaye nañu xam ne lii ñuy jéem ay caaxaan la ñoo ngi tëye sawara di ko fowe te bu sottee du jur jàmm boole ceekit ñoo ngi bëgg a fental Macky Sall wayu bon wudul fay mukk Direct News nañu pexem tuxal élection présidentielle yi ñoo ngi koy nas reporté wote yi taxawal ab gouvernement d'union nationale pendant 2 ans ci loole la ñu nekk am na it beneenub dialogue national bu ñuy nësër ci fan yi Thierno Alassane Sall nii ci Walf Quotidien wax ji mooy ab coup d'état constitutionnel la ñu bëgg a def ci réew mi Thierno Alassane Sall ne nañu nekk nit ne li Ibrahima Boubacar Keïta jéem ca Mali sottiwul Alpha Condé jéem ko ci Guinée sottiwul bu ñu ko jéem ci Sénégal Vox Populi bi ne na élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024 élection yooyu ak amam wóorugul report a nga ciy xeeñ professeur Moussa Diaw di alerté ci xët mu njëkk journal Vox Populi bay xam le ne président Macky Sall bu mu seetaan loole na bàyyi processus électoral bi mu doxee ni mu ware Vox Populi mi ngi laaj it sa baadu Macky Sall dafay bëgg a def loo xam ne Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nekk nañ fi ba jóge fi kenn mus leen cee dégg mu di jàpp ay élection présidentielle date ba jot ñu reporté ko te mu ñu wàcc ci askan wi laaj leen lu ñu xalaat ci commission d'enquête parlementaire gi ñu samp keroog ci assemblée nationale mi ngi ñuy wax moom la témoigné ne ci ñi mu dajal ñu bari ñoom nee nañu dañoo sonn ci politiciens yi ak seen coow am ca ñooñ li ñu ragal mooy ñu reporté wote yi wote yooyee Le Quotidien nee nañu bari na yu ca nekk yu war a leer te leeragul ndax waa coalition Diomaye président ñoo ngi sàkk ñu may seen candidat bi ab liberté provisoire mu génn ci kaso bi mën a dem campagne ne ñëpp xamuñu coow loolee fan lay mujjee fan la leneen coow jolleetiwaat mu di coowal double nationalité bu ñuy waxal Rose Wardini moom docteur Rose Wardini bokk ci candidat yi war a bokk ci wote présidentielle yi Le Quotidien nee nañu am nañu wax ne dafa yore ñaari nationalité bu Sénégal ak nationalité bu France point actu nañu kaa am na kaa bu docteur Rose Wardini mi ñuy wax ne dafa yore ñaari nationalité jaxase na yëf yi li jaaxal point actu nee nañu bu dee li ñuy wax ci docteur Rose Wardini ne dafa yore ñaari nationalité fan la jaar bërë ci waa conseil constitutionnel yi daanal Karim Wade ci waxi double nationalité enquête dina kay nañu Karim Wade la laru bàjj na mooy noppam moo tax Karim moo feeñ rek waaye ci candidat yi bari na ci ñoo xam ne buñ càmbaroon seeni mbir dinañu gis yeneen ci ñoom moom Thierno Alassane Sall mi fi recouroon Karim Wade ca conseil constitutionnel ci coowal double nationalité ba tax conseil constitutionnel génne ko ci élection yu Source A mi ngi wax ne Thierno Alassane Sall bu dee lim doon wax gëm na ko na dem porter ji plainte Rose Wardini Tribune mel na ku naan ñu laata ñu yegg foofu yépp procureur bi moo ci war a njëkk a wax ñi nga xam ne dañoo am ñaari nationalité di ko nëbb ba noppi bëgg a doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi procureur warut a xaar kenn di ko sisir moo war a jóg auto sisir ci ngir régler ko ndax délit bi ñu njëkk a def Tribune nee nañu mooy ab déclaration sur l'honneur boo xam ne dañ caa wax lu dul dëgg cas bu docteur Rose Wardini bi ñu fi suli bu yàggul journal bi nee nañu war naa yee ñu bari Issa Sall ne woon fii jamono ca Sénat commission électorale nationale autonome nii ci journal point actu fi mbir yu tollu tembe gisul dara lu double nationalité bu Rose Wardini bi ñuy wax mën a xajamal ci processus électoral bi ndax bi ñu ko waree recours ngir jébaane ko ñi ko waroon def defuñu ko ñu def demi tour dem ci Rewmi Quotidien candidat bii di Bassirou Diomaye Faye la ñu xamal ak nekkam ca kaso ba kilifa yu kaso ba gën nañu ko taral Les Échos di ko dëggal ba dañuy wax ne tere nañu ko lépp luy communication téléphone sambar ba mu nekkit ñu denc ko fa bés bu yàlla sàkk yéenekaay bi nee nañu daanaka danañ ko perquisitionné jamono ji moom Bassirou Diomaye Faye Les Échos mi ngi ñuy wax ne bu ñu ko yóbbulee ndékki du ko laal da koy delloo ñu dellu ci l'Observateur xool yi fa kàddu leeral yi bàyyeekoo ci njiital CNRA Babacar Diagne jëm ci leetar bi ko Amadou Ba mandataire bu Diomaye bindoon doon sàkku ci moom mu sàkku ci ñu libéré Diomaye Faye ngir mu mën a am temps d'antenne ci télévision nationale ni ñu koy defalee candidat yépp l'Observateur mi ngi ñuy wax ne Babacar Diagne njiital CNRA tontu na ko ci leetar réponse bu mu ko bindoon keroog fanweeri fan ci weeru janvier 2024 ba di ko wax ca leetar ba ne ñoom li leen waroon def nañu ko bañ na ko ba ñuy def tirage au sort ba ngir xool candidat bii njëkk a jàll ak ban candidat moo cay topp boole woon nañ ca turu candidat bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ca des nag Babacar Diagne nee na mbiri justice la mën-mënu CNRA yeggu ca CCPS